billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr a Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit ci Kipango lëm yi ñu ngi ziara ngeen gi family Fan TV Gambia plateforme ziare bu baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wupp wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar bu baax sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax ko ñaanal jàmm kàddu magi Dembi Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ca bopp ba Sëriñ Modou Gaye Kajoor su ko defee mbokk yi gannaaw ba ñu santaate yàlla bu baax julli ci yenant bi di gërëm sunu ñaari waajur ci waxtu wu nekk dellu siwaat nañu fas yéene àndaat ak yéen ci seen wuppa wi di ndundat ñu profitoo nag di ziar waa groupe ku jëttaak ko njaay bu kër Balla Sëy ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye maa ngi nuyu sama xarit Cheikh Diouf le responsable politique bu département bu Mbour soppi sunu Sénégal lëngoo taxawu askan wi ñu ngi koy ziar ak mbooleem ku nekk ci gannaawam ak mbooleem waa Mbour mbokk yi ñu ngi ziare àdduna
waaye ñu ngi nuyu Sidi Diop ci wàllu montage bi di ziar bu baax ak njabootam waaye di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. ñu ngi ziare bu baax sëriñ Xaadim Caam borom listixaar gu leer gi dëkk fële ca Medina Baye te jamono ji muy yeewoo ca këram nga ca ñulaaneen waaye ñu ngi ziar sëñ Seex Mbàkke Kase dëkk ca Touba di kenn ci ñi nga xam ne dañuy gunge wuppa wi maa ngi ziarit bu baax sama xarit sama wóllëre Ibrahima Fall dëkk ca Kombo maa ngi koy ñaanal jàmm moo ko njabootam. bu ko defee mbokk yi tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci mbindeefi yàlla yi nga xam ne dañuy rëbb guddi ndax nag bu ñu umpale mukk jàpp ne ndeysaan rab yëpp ay dox guddi mbaa gunóor yi wala njanaaw yi déedéet de daf ci am yu koy def waaye daf ci am yoo xam ne timis jëm tuuti foofu la seen mbir yam dañuy tëri manuñ dara ci guddi ngir def ko su ko defee tey ci ñoom lañu fas yéenee ñëw moo tax wuppa wi tey niñ koy tuddee mooy mbindeefi yàlla yiy jóg guddi nga xam ne mane nañu guddi mbaa lu ci ëpp sax guddi lañ koy def tey ci ñoom lañ bëgg a indi xam naa duñ leen dajal waaye dinañ ci seppi yenn ñu ngi ñaanal waa àdduna di wéyalit suñu sàkkuteef ci wuppa wi lu ko yóbbu ci télé yi ku ci loxoom joti rek ñu ngi ko ciy déglu ndax yaatal gi dëgg la def na ko waaye mën na koo gën a def ci bu ñu yeggee ci feeñal li ñuy wax kon ki ko doon dégg bu ko boolee gis ko defe naa xam-xamam dina yokk kon ñu ngi nuyu ñëpp seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe wuppa wi di xewee fii ci Kippaango cosaan ak aada waaye it di daw ci yeneeni wuppa mbokk yi nañu xam ne ku la jiitu ci xuusum géej ci ay tànkam ngay xool te soo maam daf doon wax ne askan wu rëy wu ne dibbet la ku yàgg ñor di jot pas-pas kon tey ci foofu lañ bëgg a ñëw ak yéen yan mbindeef la doomu aadama ñenn ci ñoom dañoo xaw a gàttandu ci lu bari baat boobu nag lu ñàkk balaa ñoo xóot dinañ ci faram fàcce tuuti waaye ñu fàttali leen nag gunge na waxtaan wi tey di sëñ Xaadim Caam borom listixaar gu leer gi amul benn werante nga xam ne jëfam yooyu muy jëf nag li koy leeral di ko wéral ñu ngi ci Kippaango yi waxtaan wi fu ne lay dem waaye fu ne la nit di wérale ay mbiram yii maa ngi ciy jot yii maa ngi koy dégg kon faaw nit ñi bàyyi xel ne doonul ne nit ku dugal yëfam ci TikTok wala muy dem ci groupe WhatsApp yi wala ci YouTube bi rek lam yor wérut loolu nit ñi na leen loolu faree gannaaw dafa am koo xam ne la mu yor bëgg a dimbalanteeg jaami yàlla yi te kàttanam yeggul ci mu dem fu ne bu gisee ku fa kàttanam yegg day bootu ca gannaawam waaye loolu jubluwaay bi yëpp mooy nit ñi xam ko ngir mën a dimbalante ak ñoom te yàlla rek tax sëñ Xaadim nag dafay kenn ci ñooñu moo tax dina faj yow mi nga xam ne liggéey dafa nekk ci yow bu yàgg lool moo xam bu ñuul mbaa bu weex buñ def ci bàmmeel mbaa bu ñu def feneen sëñ Xaadim Caam aay na ci lool ci dajji ko ki ñu liggéey ba xelam wëlbatiku ndax dof nag seeg tekkiwul ay tubayam sànni def taatu neen faj ko rombut saa boo amee mbokk mu xel ma mel nu la neexut jokkool ak sëñ Xaadim Caam mbaa muy jëfandikoo aw ñoll mbaa lu la neexut mbaa ki koy def ci sagoom te bëgg caa génn na jokko ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77
448 12 59 nga jokkoog sëñ Xaadim Caam Baram li si xaar gu leer gi maanaam 77 448 77 448 12 59 77 448 maanaam 448 1259 su ko defee nga jokko ak sëñ Xaadim Caam Baram li si xaar gu leer gi mbokk yi ci ñoom njanaaw yi nga xam ne mën nañoo dox guddi ci ñoom la ñuy njëkk ndax du ñëpp umpaliwu leen ne kelew teew ñun saalu moom la ñuy wax xëy na dinaa sàkku ci Sidi Diop Baram montage bi buy montage mu boole ko ci ba nit ñi xam kii kelew teew picc mu sew ay yel la waaye ndeysaan ci suuf sax lay tàgg nee na mënta bëri ba romb ñett ñaara ca gën a bëri muy picc mu bëri wax lool ci ab gàmbu lay def te ci ab ban la koy def baaraam ñaar kese la ci am moo tax du dal ci garab mukk mënta nekk moo tax ci suñu waxtaan yenn yi daan ngeen dégg sax ñuy wax ne am na njanaaw yoo xam ne duñu laal suuf waaye am na ci yoo xam ne duñu dem ci garab mooy diggante pro ak kelewteew mii ñuy wax mu yor jat gu soxor lool ci gannaaw bu boppee ci ay nenam seen la ngay ñëw mu doon it njanaaw lu yeewu danaan ñokket jóg xëcc la ci ay jatam kenc ba nga bàyyi ko xel ba doo jaar ci ay nenam kelewteew moomu guddi ñaare nga dégg ko mu ne ceneen ci kaw waaye boo xoolee gis ko du la yomb mag ña sax daan nañu wax ne boo xoolee ba gis ko ay mbir nga ca waaye lu jafe la mu def ko sab te bu koy def mook saba may ànd waaye pour nga téen ba gis ko ci kaw dafa xaw a jafe kon kelewteew moom kenn la ci ñoom njanaaw yi nga xam ne bari na seen mission yu bari guddi lañ koy dox te it du patt di ko def ñoom ñaaray ànd faji seen soxla ci guddi gi dëppaat ci seeni nen kon kelewteew benn la ci njanaaw yi nga xam ne ñoom dañuy jóg guddi te dañuy faj seen soxla ndax dañ koy gis